auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dellu di leen sant ak gërëm di rafetlu bu baax it ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono di wax ne képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi nga abonné activer cloche de notification bi ngir mën di jot vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ci biir chaîne bi mais aussi bu ngeen gisee vidéo yi amal na leen njariñ wala ngeen gis ku mu amal njariñ ngeen yónnee ko ngir mu mën cee jariñu ngir loolu rek mooy suñu yéene mooy ñëpp mën cee jariñu di leen fàttale nag tey mooy suñu ñaareelu leçon mooy suñu ñaareelu jotaay ci njàngum français ngir mën koo lire mais aussi mën koo wax leçon bu njëkk bi nag defoon nañ ko képp koo xam ne seetaanagoo ko da ngay xool foofu ñu joxañ ci flèche bi nga bës ko mu mën laa yóbbu ci leçon bi njëkk bi ngir nga mën koo seetaan mais aussi ñi nga xam ne dañoo bëgg di lire arabe mais aussi di ko wax defoon nañ ay leçon yooyu ba tey mi ngi ci biir chaîne bi boo xoolee fii flèche bi nekk soo ko bësee dina la yóbbu ci vidéo yi ngir nga mën koo seetaan ba tey ñi nga xam ne dañoo bëgg di xam seen mbiru diine defoon nañ jotaay bi njëkk ci wàllu xam say farata képp koo xam ne yittewu nga ko mën ngaa bës ci flèche ba tey seetaan vidéo yi soog di ñëw ci vidéo bi ñu tollu tey sunu leçon tey bi nag mi ngi jëm ci les lettres accentuées maanaam lettres yi nga xam ne dafay am accent mais tamit ci voyelle ak consonne bu ñu ne voyelle ak consonne nag wala ñu wax lettre accentuée ci langue français dafa doon loo xam ne lu mënul ñàkk la ki nga xam ne bëgg naa maîtriser langue français ngir mën koo lire wala mu mën koo wax faaw mu xam loolu ndax mënul ñàkk li tax nag mënul ñàkk dina leer ci biir leçon bi incha allahu rabbi mais bala ñuy dugg ci biir leçon bi dëgg-dëgg dañ leen di leeral voyelle ak consonne maanaam ban importance la am ngir nga xam ko mais tamit lettres accentuées yi ban importance la am ngir nga xam ko dinañ la ko wax ci waxin wolof noo xam ne boo ko déggee di nga xam bu baax ne kon xam gi am na njariñ ci yow mi nga xam ne dangaa bëgg a lire français. pour ma leeral la voyelle ak consonne yi ni mu amee njariñ ci yow mi nga xam ne bëgg ngaa maîtriser français wala bokk ak les lettres accentuées yi pour nga maîtriser ko ni mu lay amalee njariñ mën naa la ko misaal ci bu dee voyelle yi ak consonne yi ci avion ak pilote boo xoolee avion bi mën nga ko jàppee mooy consonne yi mais pilote bi nga xam ne moo ko war a dawal mooy voyelle yi kon da ngay gis ne avion bi bu amul pilote bu ko dawal duñ ko mën a jariñoo mais tamit pilote bi bu fi nekkee rek te avion amut it moom it liggéeyam duñ ko mën a xam kon ñoom ñaar faaw ñu ànd ngir mën a def benn liggéey bu ñu mën a jariñoo loolu mooy voyelle ak consonne yi ndaxte mënoo jëfandikoo consonne yi ci lu dul voyelle yi mais voyelle yi boo koy jëfandikoo faaw mu ànd ak consonne yi kon ñoom ñaar ñooy ànd bu dee nag ci wàllum les lettres accentuées mooy lettres yi nga xam ne dafay am accent maanaam dañuy am ay accent yu ñuy àndal yooyu booy xool mën nga ko misaal ci nit ki nga xam ne dafay wax ak ki koy déglu kiy wax maanaam soxla na ku ko déglu te kiy déglu it soxla naa xam li ki muy déglu di wax maanaam kiy wax la muy wax moom mi koy déglu bëgg na koo xam kon kenn ku ci nekk da ngay yittewoo sa morom mooy yow bëgg nga ku la déglu waaye ki lay déglu it bëgg naa xam lan ngay wax kon faaw ngeen am lu ngeen bokk ngir kenn ku ci nekk mën a jariñu ci moroomam loolu mooy lettres accentuées yi dina leer ci biir leçon bi incha allah. langue français nag ay lettres maanaam alphabet français bi mi ngi composé wu ci 26 lettres 26 lettres yooyu 20 yi ay consonnes lañ 6 yi ay voyelles lañ ñu def ci ay leeral ba noppi it fàttali ci leçon bi nga xam ne jàngoon nañ ko muy première leçon bi ñu indiwaat alphabet bi lettre par lettre te lettre bu ci nekk it ñu jox la ci benn exemple ngir ñu gën koo jàpp mën koo bàyyi xel bu baax a baax ñu commencé A amour, B bonjour, C café, D dîner, E école, F fleur, G gâteau, H heure, I île, J joie, K karaté, L lumière, M musique, N nuit, O oiseau, P pain, Q 4 R rêve, S soleil, T téléphone, U université, V voiture, W week-end, X xylophone wala nga ne kësa
muy xylophone, Y yoga, Z zèbre. kon yii la muy amour, bonjour, café, dîner, école, fleur, gâteau, heure, île, joie, karaté, lumière, musique, nuit, oiseau, pain, 4, rêve, soleil, téléphone, université, voiture, week-end, xylophone, yoga, zèbre. kon ñu def ay leeral ci baat yi nga xam ne jëfandikoo nañ ko ñu joxe ci ay baat yi muy tollool ci làkk wolof. amour mooy mbëggeel. bonjour benn xeetu nuyoo la bu ñuy wax li tàmbalee ci suba gi jëm ay midi. café benn xeetu naan la bu ñuy jëfandikoo. dîner mooy reer. école bërëbu jàngukaay lay doon. fleur xeetu gàncax lay doon wala benn xeetu tóotóor. gâteau benn xeetu lekk lay doon. heure mooy waxtu. île bërëb lay doon boo xam ne ndox moo koy wër. joie mooy mbégte. karaté benn xeetu sport la. lumière mooy leer. musique mooy way. nuit mooy guddi. oiseau mooy njanaaw. pain mburu. 4 ñeent mooy lu jëm ci wàllu nombre. rêve mooy gént mën na firi ba tey it looy mébét maanaam looy bëgg. soleil jant. téléphone jollosu mooy jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir di woote ak di wuyu. université moom tamit bërëbu jàngukaay lay doon mais moo gën a kawe école. voiture mooy ndaamar wala oto mooy jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir dem ak dikk. weekend mooy jeexantalu ayubis mooy lu ci mel ne samedi ak dimanche. xylophone benn xeetu instrument lay doon boo xam ne ci wàllu musique lañ koy jëfandikoo. yoga moom it benn xeetu sport la boo xam ne dañ koy def. zèbre mooy mbaam àll. comme niñ leen ko waxee woon nag bi ñuy tàmbali vidéo bi alphabet français bi dafa composé wu ci 26 lettres. 26 yooyu noonu 20 yi ay consonnes lañ 6 yi ay voyelles lañ soo leen boolee ñoom ñëpp mu toll ci 26. léegi voyelles yi nag mooy a e i o u y ñu répété waat ko a e i o u y yii ñooy voyelles yi yeneen yi ci des yëpp ay consonnes lañ. consonnes yooyu ak voyelles yi nag moom ngay boole ngir man di am ay baat yoo xam ne moom ngay tudd maanaam baat yi nga xam ne danga ko bëgg a jëfandikoo ci langue français ci làkku français voyelles yi ak consonnes yi ngay boole ngir man koo wax normal comme niñ ko doon defee sànq. amour nga gis ne dafa composé wu ci ay voyelles ak i consonnes. amour a bi voyelle la. m bi consonne la. o bi voyelle la. u bi voyelle la. r bi consonne la. boo seetloo nag yeneen baat yi ci des yëpp ak yeneen sax yu dul yii nga xam ne moom lañu bind nii la demee ay voyelles ak i consonnes ñoo koy composé benn bu ci dañ bàyyi moroom ji su boobaa doo ko mën a liir. ñu essayer dindi voyelles yi ci amour ñu xool ndax lan lañuy am. buñ dindee a dindi o dindi u lan moo ñuy desee m ak r. m ak r boobu noonu nan lañ ko mën a liiree su boobaa li ñuy liir duñu jox dara mr rek lay doon mr loolu tekkiwul dara. léegi ñu bàyyi fi voyelles yi te dindi consonnes yi ñu bàyyi fi a o u daal di dindi m ak r su boobaa lan moo ñuy desee a o u loolu mooy lan kenn mënu ko liir mënoo xam lan la. nii la demee benn bu ci nekk mënul dem bàyyi moroom ji voyelles yi mënuñoo dem bàyyi consonnes yi consonnes yi it mënuñoo dem bàyyi voyelles yi mooy pilote bi ak avion bi kenn ku ci nekk da ngay soxla sa moroom ngir ñu mën koo jëfandikoo. kon ñu dikk ci les lettres accentuées maanaam lettres yi nga xam ne dafay am ay accent ñu leeralal la bu baax a baax lan moo waral ñu koy jëfandikoo. bu boobaa di nga comprendre li nga xam ne moom lañ la doon wax bi ñuy soog a tàmbali vidéo bi di la xamal ne lettres accentuées yi mi ngi mel ni kiy wax ak ki koy déglu loolu dina leer. lan moo waral ñuy jëfandikoo lettres accentuées yi maanaam lettres yi des fois lan moo tax ñu ciy def ay accent dinañ ko def ngir ñaari mbir mooy ngir différencier ñaari lettres ci façon biñ koy tuddee comme lu ci mel ne e
ak e ak e. kon da ngay gis ne dama ne ne e ñett yooyu yëpp benn bokk ci sa morom te cosaan bi benn la woon. lan moo leen wutale ay accent yoo xam ne dañ ko teg ci seen kaw, bii amul accent ñu wax bii am accent ñu wax e, bii am beneen accent ñu wax e. accent yi nan la tudd? kon loolu benn la ci, muy di différencier maanaam di xaajale, di la séparer, di tax yow nga comprendre ndax e nga war a wax wala nga war a wax wala e nga war a wax. ba tey di la séparer maanaam maanaa bi, maanaam li muy firi, li muy tekki, loolu noonu tamit da koy jariñ. muy buñ ne laa a nan ngay xamee ne a bi lii lay firi, a bi ci des lii lay firi, loolu nan nga koy xamee? a bi dafa am accent, a bi amul accent, te ñoom ñaar bokkuñ lu ñuy firi, te ñoo bokk nuñ koy waxee. kon nan ngay xamee ne kii lii lay firi, kii nii lay firi, ñoo bokk nuñ koy waxee te bokkuñ lu ñuy firi. kon loolu tamit jariñ la ci, muy day tax nga xam lettre bi lan lay firi wala nan lañ koy waxee. kon ci gàttal accent yi loolu lay jariñ, maanaam ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk nenn nuñ koy tuddee te bokkuñ lenn lu ñuy firi, boobaa accent yooyu moo lay xamal ne lii lay firi, bële lale lay firi. wala boog ñaari baat yoo xam ne ñoo nuroo nuñ koy bindee, wala boog ñoo bokk nuñ koy bindee te bokkuñ nuñ koy liiree, su boobaa accent yooyu moo lay wax ne bii nii lañ koy liiree, ba ca des nale lañ koy liiree. accent yooyu nag yiñ ci bëgg a jàng tey mooy accent aigu, accent grave, accent circonflexe ak lu ñuy woowee téréma. téréma nag am na ñu koy boole ci accent yi, mais aussi am na ñu ko ci dul boole. am na ñoo xam ne dañuy wax ne téréma bokkul ci accent yi. kon dañu xoolee ñetti accent yi la ñuy jàng ak lu ñu woowee téréma. kon ñeenti yi incha allah lañ bëgg a leeral ci sunu vidéo bi. ñu tàmbalee ko ci accent aigu. accent aigu yi nag moom ci kaw lettre e lay nekk, maanaam ci kaw voyelle e. boo seetloo di nga gis ne accent yi ci kaw voyelle yi la ñuy nekk. waxoon nañ la voyelle yi mooy a ak e ak i, u, o ak y. kon accent aigu ci kaw lettre e lay nekk. ma jox la ci exemple: écouter, aimer, adorer. écouter, aimer, adorer. boo xoolee écouter bu fekkente ni ci accent bi nekku ci, da ngay gis ne li ngay wax mooy écoute. bu fekkee aimer bu ci accent bi nekku da nga naan aime. kon bu ci accent bi nekkee nga ne aimer, bu fekkee accent bi nekku ci nga ne aime. écouter, écoute, noonu la demee. ma jox la ci exemple ci il est aimé et adoré par le public. kon boo bëggee wax ne moom ku góor ki dafa neex public bi, maanaam public bi dañ ko bëgg, mën nga wax ne il est aimé et adoré par le public. su boobaa loolu ngay wax, il est aimé et adoré par le public. kon boo seetloo accent aigu noonu lañ koy liiree, mooy e. bi ci tege mooy l'accent grave. accent grave nag moom boo xoolee ci kaw ñetti lettres yi lay nekk, muy e ak a ak u. e ak a ak u bu ci nekkee nii lay mel, nii lañ koy bindee. l'accent grave nag moom moo gën a ubbiku accent aigu, maanaam niñ koy liiree mooy gën a gudd. comme da nga naan e. comme nga ne mère, père, élève. comme noonu lañ koy liiree. bàyyil xel bu baax a baax liñ la doon wax ci tàmbaliment bi ñuy soog a tàmbali. wax nañ la ne accent yi li muy jariñ mooy di la ràññal leen, maanaam ñaari baat yi kat bokkuñ luñ koy tuddee, wala boog ñoo bokk nuñ koy tuddee mais bokkuñ lu ñuy tekki, bokkuñ lu ñuy firi. loolu dina leer ci exemple yi ñu lay waaj a jox. exemple: il a faim, mooy dafa xiif. il a faim, moom dafa xiif, moom ku góor ki. ma wax la ne la j'habite à Dakar, maa ngi dëkk Dakar. j'habite à Touba, maa ngi dëkk Touba. j'habite à Louga, maa ngi dëkk Louga. fu la neex dëkk bu la neex dugal ci. boo xoolee j'habite à Dakar ak il a faim, ñaari aay ñoo bokk nenn nuñ koy tuddee te bokkuñ lu ñuy firi. kon li leen wutale mooy accent yi, mooy waral nga xam ne bii nii maanaam préposition la, bii nii nag verbe avoir la. maanaam il a faim, dafa xiif. j'habite à Dakar, maa ngi dëkk Dakar. ba tey ma jox la ci ñaari exemple:
laa ak laa bi dafa am accent laa bi amul accent ñoom ñaar bokkuñ lu ñuy firi dinañ leen defal seeni leçon bopp benn bu ci nekk ñu indi la ci ay phrase u ak u bi dafa am accent bi amul accent te ñoom ñaar bokkuñ lu ñuy firi te ñoo bokk nenn nuñ koy waxee exemple ma ne la 2024 c'est l'année où je suis né 2024 mooy année bi ma juddu 2024 c'est l'année où je suis né 2024 mooy année bi ma juddu bi ci tege nag mooy l'accent circonflexe accent circonflexe moom ci juróomi lettres yi lay nekk maanaam ci juróomi voyelles yi lay nekk muy a e ak i ak o ak u bu nekkee ci voyelles yi nii lay mel nii lañ koy bindee ma jox la ci exemple âge li muy firi mooy at wala fête mooy xew wala taux mooy teel wala île waxoon nañ ko mooy bërëb boo xam ne ndox moo koy wër comme île de Gorée wala bokk nga ne coûte mooy jar wala jeûne bi firi woor wala koor comme yooyu noonu ma jox la ci ay exemple ngir nga mën koo jëfandikoo ba tey nga bàyyi xel bu baax a baax façon bi nga xam ne moom lañ koy liiree maanaam niñ koy liiree exemple ma ne la dis-moi s'il vous plaît tu as quel âge dis-moi s'il vous plaît tu as quel âge s'il vous plaît nag benn terme la bu ñuy jëfandikoo ngir jox respect ki nga xam ne moom ngay waxal en général koo mag wala koo maaseel wala koo xam ne rek jox nga ko cër ngeen ko dis-moi s'il vous plaît tu as quel âge wax ma ñaata at nga am wala nga bëgg a wax je vais à une fête damay dem xew je vais à une fête wala nga bëgg a wax hier j'ai fait un rêve incroyable démb dama gént gu yéeme hier j'ai fait un rêve incroyable wala nga bëgg a wax île de Gorée wala nga bëgg a wax le matin je me lève tôt ci suba dama teel a yeewu jug le matin je me lève tôt ba tey exemple nga wax ne combien ça coûte ñaata lay jar combien ça coûte ba tey mën ngaa wax ne pendant le ramadan les musulmans pratiquent le jeûne ci diiru weeru koor gi jullit ñi dañuy pratiquer koor gi maanaam dañ koy def dañuy woor jullit ñi dañuy woor pendant le ramadan les musulmans pratiquent le jeûne ci weeru koor gi jullit ñi dañuy woor boo xoolee ba tey ñaari baat yi nii bokkuñ lu ñuy firi te ñoo bokk neen nuñ koy waxee te bokkuñ lu ñuy tekki muy sûr et sûr ñaari bokkuñ lu ñuy tekki te ñoo bokk neen nuñ koy waxee mooy liñ la doon wax ci commencement bi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax yëpp dinañ ci def it ay leçon yoo xam ne danañ ko leeral bu baax a baax incha allahu rabbi bi ci tegee te mooy bi ci mujj mooy le téréma nag am na ñoo xam ne dañ koy boole ci accent yi am ñoo xam ne duñ ko ci boole moom nag ci ñaari lettres yi lay nekk benn mu nekk ci kaw e wala mu nekk ci kaw i ci ñaari yooyu lay nekk moom nag bokkul ak yi fi jaaroon seeni njariñ moom njariñam mooy lan lecture bi lay séparer exemple nga ne maïs wala nga ne Noël wala nga ne naïve wala nga ne naïf boo xoolee moom lecture bi dafay séparer wu maanaam mot bi da ngay mel ne ku ko xaaj ñaari yoon maïs naïve moom boo xoolee noonu lay jariñ maanaam dafay séparer lecture bi ma jox la ci exemple boo ko bëggee jëfandikoo ci phrase comme nga ne Khoudia est très naïve wala nga ne Khadim est très naïf naïf nag nit ku naïf mooy nit koo xam ne lu mu dégg rek da koy jàpp maanaam ku gaaw a gëm lu mu dégg rek da koy jàpp kon ñu ñëw ci dialogue bi kon ñuy dugg ci dialogue bi nag dañ lay fàttali bu fekkee abonné goo woon nga abonné activer cloche de notification bi ngir mën di jot vidéo yi ñuy jàllale mais aussi nga aimé vidéo bi ngir mu mën a yaatu mën nga koo partager it ak képp koo xam ne yaakaar nga ne mën na cee jariñu ngir loolu rek mooy suñu yitte tey nag dialogue français bi rek la ñuy indi ngir ne arabe bi moom tamit dañ koy beral vidéo boppam moo tax tey français bi rek la ñuy indi kon ñu bàyyi xel bu baax lecture bi après ñu indi ko firi ko ci wolof. Salut Khadim, comment ça va aujourd'hui? Salut Khoudia, ça va bien, merci. Comment était ta journée? Ma journée était bonne, merci. J'ai vu un éléphant traversant la rivière en venant ici. Vraiment, ça avait l'air d'être un moment magnifique. Oui, c'était un moment calme et beau.
Et toi, as-tu vu quelque chose d'excitant aujourd'hui? J'ai vu un serpent qui se glissait dans l'herbe pendant ma promenade. C'était une vue étrange, mais c'était sans danger. Dieu merci, c'était sans danger. J'ai aussi remarqué que les serpents se déplacent parmi les buissons ici. Oui, nous devons être prudents. Comme on dit, mieux vaut prévenir que guérir. Salut Khadim, comment ça va aujourd'hui? Nanga def Khadim, naka tay? Salut Khoudia, ça va bien, merci. Comment était ta journée? Nanga def Khoudia, maa ngi ci jàmm bu baax, jërëjëf. Naka sa journée? Ma journée était bonne. Sama journée jàll na ci jàmm. Merci, jërëjëf. J'ai vu un éléphant. Dama gis benn ñay traversant la rivière en venant ici. Muy jéggi dex gi di ñëw fii. Vraiment, ça avait l'air d'être un moment magnifique. War naa doon moment yu rafet, war naa doon moment yu yéeme. Oui, waaw. C'était un moment calme. Moment bu calme la woon et beau te rafet. Et toi, yow nag, as-tu vu quelque chose d'excitant aujourd'hui? Ndax gis nga lu yéemu tey? J'ai vu un serpent qui se glissait dans l'herbe pendant ma promenade. Bi may promenade mooy bi may doxantu gis naa jaan muy raam ci garab gi. C'était une vue étrange. Mu doonoon gis-gis bu yéeme, mais c'était sans danger, mais amul woon benn danger. Dieu merci. Alhamdulillah, c'était sans danger, amul woon benn danger. J'ai aussi remarqué que les serpents se déplacent parmi les buissons ici. Dama seetlu ne jaan yi kat ñi ngi déplacé wu di bàyyi ko ci garab yu ndaw ndawaani fii. Oui, waaw. Nous devons être prudents. Dañoo war a bàyyi xel bu baax, dañoo war a def ndànk, dañoo war a def attention. Comme on dit, comme niñ koy waxee, mieux vaut prévenir que guérir. Fagaru moo gën fajo. Kon loolu moo doonoon suñu leçon tey bi. Ñu leen di wax it képp koo xam ne seetlu nga ci benn njuumte nga signalé ñu ko ngir ñu mën koo bàyyi xel bu baax a baax. Mais tamit bu fekkente ne si gis ngeen ne am na leen luñ ci war a yokk wala luñ ci war a wàññi bu leen ci taay comme ni ngeen koy defee ngeen wax ñu ko ngir ñu mën koo bàyyi xel bu baax a baax. Kon fii la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.